dans le de vous commencer à vous vous avez vu que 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 dama lepp lu sama xel nek ta dacc ci am kenn kuma ci mëna waxtaanal ku dul yow boko defé kenen balum la per xam nga tuba bi dañuy dem xaj lañuy doxanto dem ci nga wax sama xel dafa nekkon ci ni xawmu fu ma koy wuté lan xar mu ndol bu wex tal jël bejeul yo xamanteni mëna def ni mëna ni ni mëna dor xar bo xamanteni dal damay wuti kessen kessen yi fa sopp dal yor bu dom xar mu xawa ndol ni xamne dama koy téy mu muy ëpp doole muy daw ma koy téy muy bañ may téy muy bañ ma koy téy yow xaru yar nga may wax xar bu am éducation xar bu am éducation xam tamul genn ni bañal tu né dégen ko wa mu ñew ay genre yeen xar nga bëgg xama la xar yi ma bëgg bëgguma xar bu ki te bëgg na xar bu reuy bo xamanteni ay yu tollu ci ay 200 250 mais problème bi moy yoruma contante bo xamanteni mën na dem di battre diko joxe contante lolu moy problème bi fokk ma baye ba tour ci jaay yoruma xaliss xam nga ni fimne ni sama waaw gab bi carte bi ma nga yaay so ma gëna gëj ci ka fu mu tul yaay sama lepp sama ba di rek ci yow mo ndal jappal ni yaay ah am nga xam di doit père non buma la sonal buguma la sonal yow gërewul wa ko bind ko de ngeen ni ma gala yaay non de ko ngana buma la sonal te buguma la sonal mo sonal ak yi jall day dama koy perte sonalement perte buma la sonal père perte buma jël lepp sa temps même fait 4 heures de temps lumière bi ñew fadal jot fi ak suba fi ba ginaaw suba mën na xaar ma lay wutal xaar mu tok yakam ci wuma ko na dina mëna doxanto ak mom geej dem filawo jaar asek na fa le ginaaw mo do dug ci bir filawo yi ay deg da filawo amu bu amatu fi filawo yi amna côté yu dag mais dina la wax filawo yi fu mom mais fu nga xaar mo jox la bum na xaar mi fi mu ko xalat di nga am xaar di nga am xara man yow lay wër jerejeuf lay wër jerejeuf ndiaye deug na la lolu wa ñu ñu wa di la delu bëgg nak ndax li ngay def ni dafa daf dafa jafé ci addina wa li moy wolu lo gisugul di imaginer lo gisugul dana yek seen du yek ci dana ñew bi ñew kon père xolal yalla lepp ñew xam nga yalla yalla yene yalla suñu borom sax jamm bu koy jamm waaw ñu ngi naan bu démé addina ci yaakar deug la ku wolu ama gëm nga gëg wolu ji rek wolu gëma yalla baxna yalla baxna te wolu wa yalla jerejeuf ndiaye deug na la bu wër jerejeuf yalla bu yakar tas kontana am nga ko xuntu ji am nga ko non dox ma ben ki rek wéccit bo yor rek lo yor rek baxna ci mo fer yow bu wala bal ma dem rek non bu xol bi def fe ko ma 200 bal ma dem tranquille ma si mom man café gi daf may té nelaw ci kontana go kuré ay mo fer ay boy ay na la na ha non sama ndey liguel duma ñaw yaay de Takawal,
ñewal ni dukuré dukuré yow nek satché nga ha dukuré yow nek voleur nga quoi ha dukuré nek yow da ngay satché quoi c'est que li nga fo li nga fo ay buñu wax dara do eh kan nga taggu ci sama noppé da mel kan nga taggu ci kër gi mus nga ñew fi sangal ma sama kar sama nit nga mané mus nga ma sangal kar sama lu bëgg def surprise nak waxo dégg ngay wax surprise sa aduna mus ñu la fal surprise lan mo tax taggo wulo lumay taggo sama alal xarit yow lo fokk lan mo tax lan mo tax la waxa waw laaju lo wa kër gi dama lay laaj lan mo tax laaju lo wa kër gi la dama lay laaj ha ba xam man ci sama CV de vie dama la jox harmonie wala kanam go xamni dama ndrok voleur xam nga lo mo jox lan ngandi mami satcha nga ma jox bama waxe dem nga erreur damay sagal holal bayil kar lo beug mako eh bayil kar bi la wax damay yuku ndeyam wa koñ bi yeb ñew ma japp la fi takal lu leer na lay wax ni yow ndeke dukure li moy sa jikko yow xam nga yow xam nga yaangi yak deru ñi ngay nirol dukure parce que man dama la teggone bayfal tegg la ko xamni nit ku baax ku respect buñu la rombé ci koñ bi nga tegg sa buumi ndeke defulo gewel lu ndekete yow fo gewel nga neko vere gewel neko vere bayfal fo xam nga yow do bayfal Cheikh Abdou Karim boy wax may wax day mel dama énervé te bëgguma la won do xam nga énervé mon nokku la yow la yor bo fi énervé mon nokku la lo yor ni xeer la yor indi mo la pour la bo talalé sa nokku dem ko ci do yow da nga nakari li dim ci kan ngay lijeenti eh tamalé wol deglu mo kon di nga ma def ni nga ma def wa deglu ma nokkal saxon genn fi ak sa tiaay bu farax bi ban sul nek rombal xam ci ban beuf la nek te fegal julli juma aduma la nek eh mani dem julli ji islam ak dine buñu poison d'avril aduma lay tombel dama lay jour herde aduma poal boy ah dum ni sapon lu bon am na ay poal fo ay bayu balu bayu ma oy sakke ay wu sawal dama rebi sawal balu bi sakke jappal na sakke wo ara ñam sét eh ara wa ko ñam ñam sét da ko na sa ka dé kayen wa ya ko na sa ka dé kayen lay na ci dé sa ka bi nga o ba re sa ma ko ko haa sa lu bon bon bi ya du ñu xam sa jikko sa ci doom haram bi mbessi qui m'en bonne? Ça tu en as, Ismaël, l'aider.